xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ñu ko daan defee saa su ne di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer la cloche de notification dañu ñëw tëggal leen li gën a fës ci ay xibaar. série bii di Laalaake di ab produit boo xam ni actrice bii di Soumboulou Bathily moom moo ko daal di moom daal nay am ab changement bu yees ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi doon dëgmal seen ñaareelu saison. Baye Demba Congaan mi nga xam ni moom mii day moo signé woon l'écriture de la première saison du bokk ci beneen partie bi ngir continuer boobu aventure. C'est l'intéressé lui-même qui a annoncé son départ sur les réseaux sociaux moom mii di Baye Demba Congaan. maanaam nag jàpp nañ séparation boobee nag def nañ ko ci sérénité ginnaaw ay déclaration yoo xam ne daan na koy def les relations entre les deux parties se seraient fortement dégradées laissant entrevoir une rupture particulièrement tendue. Baye Demba Congaan ci boobu nag daan nay apporter des échanges virulents avec la productrice de la série Soumboulou Bathily lui aurait adressé des propos fermes allant jusqu'à déclarer si ce n'était pas mon mari on ferait face à face et je vais te montrer qui tu es. maanaam bu nekkoon sama borom kër daal dinaa jàkkaarloo ak yow naa la wan nag yow yaay kan wala nag dinaa la yemal ko li nga xam ne moo di sa place. Malgré cette polémique la production de la saison 2 de Laalaake daan nay démarrer ak beneen scénariste boo xam ne moo nekk ci commande bi. pour fàttali nag ce n'est pas la première fois que la série est au cœur des controverses. Lors de la première saison une autre polémique avait éclaté autour de la chanteuse bi nga xam ne moo interprété woon la générique moo amoon ab différent avec Soumboulou Bathily avait conduit au remplacement de la chanson d'ouverture une décision qui avait largement alimenté les débats sur les réseaux sociaux. ci loolu kon nag daal ba tey ñi xam ne ni li ñu war a xamaat ci mbir mi mooy les remous en coulisses auront un impact sur l'accueil réservé à cette deuxième saison bi nga xam ne jamono ji mën nañu wax ne téléspectateurs yi doon nañ ko xaar bu baax a baax. ab enseignant bu nekk ca poste wala en poste à l'école primaire de Djegere ci commune bu Ndioum moom mi lañu interpellé ginnaaw ba ñu placé ko en garde à vue. Fodé Conté dañ koy soupçonné li nga xam ne moo di viol ci ab élève bu am 15 ans scolarisé en classe de CM2 ci même établissement bi bu ñu sukkandikoo ci premier élément yu enquête yi mise en cause ci moom nag daal doon na profiter de son autorité pour entretenir une relation interdite avec la mineure identifiée par les initiales SB et résidant à Djegere. Les faits qui se seraient déroulés sur plusieurs semaines ont été signalés aux autorités à la suite de témoignages. À l'issue de son interpellation, Fodé Conté a été déféré au parquet de Saint-Louis. Le procureur requiert l'ouverture d'une information judiciaire. Les poursuites s'annoncent lourdes au regard des faits yi nga xam ne daal moom lañ koy toppee. loolu nag daa def motion bu mag a mag ci parents d'élèves yi nga xam ni ñoo nekk ca Ndioum ak ña fa dëkk di ñaan ngeen abonné activer la cloche de notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.